faal te nga wuyoo genn góoru yabu laay faal mbaate góor googe xamu laay faal laa ilaaha illa laay faal laa ilaaha illa laa. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim. waaw kon nag ñu sant yàlla sunu borom bu baax di julli ci yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam di nuyu mboolem waaye mën a nekk di leen siyaare bu baax a baax a baax di jiital ci siyaar bi nag Cheikh Ahmadul Muntaxa Xaadim Rasul suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko di siyaare Serigne Cheikh Jëm Fall Mame Seynabou Fall suñu borom yàggal ko fi te wéral ko mboolem njabootu Mame Seynabou Fall gépp. waaw xam naa it màggal Mame Seynabou Ndiaye gi mi ngi ñëw moom it mi ngi nekk ñaar fukki fan ak benn ci weeru tubaab bii ñëw mois de mars loolee wax ji da ciy dugg benn yoon rek muy cantu Mame Seynabou Ndiaye ci soxna Jaara Buso sëñ Modou Abdoulaye Fall daa waxoon ne Mame Seynabou Ndiaye kat amul bis wootuwut màggalut day sant ab sangam bi mu sant nag mooy Sayyidatu soxna Mariama Jaara Buso mi wéjuru Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul moom la Mame Seynabou Ndiaye di sant mu ne su ko fekkoon si jamono dina ko sant kon nag da koy day santal Maam Jaara Mame Seynabou Ndiaye da koy santal Maam Jaara mooy sant Maam Jaara cant gi nag da ko Mame Seynabou Ndiaye moo koy def jëmee ko ci soxna Jaara Buso Sayyidatu soxna Jaara Buso wéjuru Xaadim Rasuul cant googu nag Sëriñ Modou Abdoulaye Fall moo ko tàmbali woon Sëriñ Mortal Ñang mii fekke woon na ko ci tàmbali ga moom Sëriñ Moussa Ñang Koll maa ngi koy siyaare bu baax moom it di siyaare Sëriñ Mortal Fall mii di sama rak ak sëñ Laat Fall mi fi bàyyi ko léegi ñoom itam ñëpp ak sëñ Jiili Kine ak seen rak bàyyiwuma kenn waaye cant googu nag ba sëriñ bi def na ko ñaar fukki at ak nangam boobu Sëriñ Saliou Mbàkke fi nekkoon mu am ci ndigalam di ko woote na ko ci ndigalu Sëriñ Saliou ci jamono Sëriñ Saliou di ko wooteel Mame Seynabou Ndiaye muy bis boo xam ne njabootu Mame Seynabou Fall gépp ñoo ko bokk kon nag loolu ñu ngi ko yëgal mboolem ku ñu bokkal Mame Cheikh Ibra waaw mboolem buntu kër Mame Seynabou Fall yëpp ñu ngi leen ko yëgal rawatina waa Daaru Xapoor bàyyiwul kenn góor ak jigéen mboolem njabootu Mame Seynabou Fall ku jigéen gi ak njabootu Mame Seynabou Fall góor gi ñëpp ñu ngi leen di yëgal bis bii nga xam ne seenu bisu bopp la di ko yëgal murid yëpp ci biir réew mi ak bitim réew ak mboolem daayira yi ne ci biti ak ñi nga xam ne dañ koy def ci biti te sëriñ bi joxoon leen ci ndigal ñoom ñëpp ñu ngi leen ci soññ ci loolu ñu gën koo taxawee ni ko sëriñ bi diglee woon njàngam alxuraan mi ñu ngi koy soññee ak kaamil yi rawatina daara yi sëñ Malick Dieng ci Njaareem daara yi sëñ Cheikh Abdou Dieng daara yi sëriñ Mor Mbaye Cissé sëñ Gaye Ndiaye alxuraan fu mboolem daara yi ne ci réew mi daara sëñ Modou Mamoun Fall bàyyiwuñ jenn daara alxuraan ñu ngi leen ci soññ bu baax ak sëñ Mourtala Fall ca Baba Garaas ca daaraam ñoom ñu ngi ko ci soññ ci njàngam alxuraan mi sëñ Basirou Fall moom sëñ Modou Ablaye yor daara alxuraan ñu ngi koy soññ ci njàngam alxuraan mi bàyyiwuñ kenn ñaar fan la ak benn ci weeru tubaab bii ñu dëgmal mu mois de mars loolu mooy cantu Mame Seynabou Ndiaye gi di ci woo suñu mbokki njare yëpp nag mboolem askanoo ci Mame Demba Njare wala nga la ko ci tàmbalee ci Abou Dadar ba ci Mame Demba Njare bàyyiwun kenn ba ci Mame Seynabou Ndiaye sëriñ baa ngi ñi ngi ciy woo ñëpp bàyyiwun kenn mboolem njare yëpp ñu ngi leen ciy woo ànd ak ñoom liggéey bi ànd ak ñoom bis bi loolu daal moom moo doon fàttali rek ak soññee waaw mu jëm ci li ci des nag moom dinañ ci ñëw ci kanam muy koor gi ndogu yi moom it ëgsi na te Baye Fall du wàcc sëñ Modou Abdoulaye Fall daan wax naan Baye Fall ab taalibe ak wàccam mooy ñu wàcce ko ci kuusu bàmmeel te loolu yàlla na yéex si ñun waaye nag dañu gën a waajal moom it ndogu yi mi ngi suñ kanam
buñ ci eggee ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax a baax gën cee feddali taxawaay muy Touba muy Njaareem fenn su nekk rek ñu ngi leen ci soññ bu baax a baax di sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu jërë ngeen jëf. xaadiroo jiili faal te nga wuyoow genn góoru yabulaay faal maate góor googe xamulaay faal laa ilaaha illa laay faal laa ilaaha illa laa noo ngi siyaare sëriñ bi bu baax